seen place. macha allah nogay plat national nga togg de maire lañ doon waxtaanal léegi. li ma bëgg rek li ma bëgg rek laa togg sama bopp. ñu yónnee la sa vote bi bu yàgg. alors nogay tey ñu boole la ci concours togg bi tey lan ngay wax Bijou Ngoné ak initiative bi nga xam ne mu ngi koy def chaque année. waaw lii moom gañaay moom lii moom min naa ko moom ndax maa déedéet ma ne lii nii bu ñoom Mama Vigue ak ñoom Mame Ndiaye doon def ànd woon naa ak ñoom moo tax bu ma ñëwee ma ne teg xool luñ doon def ma def ko. yow yaa jiite mbana. ah yàlla waaw maa leen si njëkk moo tax ma jiite dañ tekki rek bàyyi leen ñu doxal. nogay sa yaay nee na mun nga togg de sa bàjjen nee na mun nga togg. géwël la deret bi la. macha allah mu nekk lu am solo keroog ñu lay yóbbul dépense bi nogay nga jékki-jékki tur xéwal lan nga sentir lan nga yëg. loolu moom dama si wax moom. xol bu sedd na. du xol bi sedd sax tuumaal moo métti rek tuuma dafa métti tuuma bi laa doon jooy te gor laa dama sama papa sama nawle la kilifa la waa Cheikh Moudou Karaay laa doon sóoraale ñuy wax si man dara loolu moo ma jooyloo bu dee ay xarit ay mbokk bëri la naa ko samay mbokk laa teg. nit ñi ñu ngi doon wax naa ku la ñuy Mama Vigue jàppale na ma Mame Ndiaye jàppale na ma même bu ñu ñëwul sax seen loxo dugg na. bu ñu ñëwul seen doole ñëw na Mama ñaar la joxe Mame Ndiaye ñaar la joxe. joxe nañ ma daal samay xarit lañ. jox nañ ma ñoom samay xarit lañ. ndax daaw maa leen gunge woon ren mënuñu ñëw ñu jox ñu seen doole dugg si sant yàlla rek. te yaa ngi leen di jaajëf. ñoom sama xarit lañ ñoom samay waay lañ samay doom ndey lañ. est-ce que du jël premier ndax ci plat national. yàlla xam journaliste bi tamal. nogay merci ci yow la ñuy ay see. fe abi yaay sëñ Fallou borom togg bi borom yóbbu dépense bu riche bi maa waalo noo tee. maa ngi sant yàlla. doomu ndey mbay. waaw doomu ndey mbay ko caa sama càmmiñ lu baax li may jàppale rek fu mu toll ndeysaan. macha allah alors Mame Wallo ñu fekk la fii nga bokk ci concours togg bi macha allah Bijou Ngoné daal di la ci boole tey lan ngay wax Bijou. kontaan rek ci Bijou di ko wax yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla dëgëral ndax li mu def ni tey yombul ndax nag tubaarikàlla sànq ba léegi li may wax rek Bijou Ngoné boole fi ay borom Mbàkke ay néegi doole rek la fi boole kon xeebul Sénégal gi mu dëkk xeebul li mu doon te xeebunu ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla dëgëral. maam loo togg tey. tey daal ceebu yàpp rek laa def ceebu ginaar tubaarikàlla bu am yàpp nag ak yàpp xar am payla tubaarikàlla am gambas crédité yëpp a ngi ci biir. mais maam est-ce que doo jël premier. ah yàlla moo yor ndam nag ndax nag tubaarikàlla dañoo ñëw rek pour fête bele ñu kaf reetaan ambiance te xam ne fii Sénégal la ñun ñu fi nekk dajaloo fi ñun ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk baay kon mën naa ne ay jël peeg de sëpp taxuñu fee toog Bijou Ngoné mi li ñu defal daf noo ëppal pee. mais avant togg bi bës bi bëri woon na de. waaw mën na ñàkk nag il faut nu yëngal mais Samour. waaw ñàkku ne maam booy il faut mu yëngal. mais Samour maam il faut mu yëngal. ana maman mu ngi ñëw wala du ñëw. waaw Virgère waaw séntu leen ko. à tout moment mën na. waaw à tout moment mën naa ñëw. ndax moo la dooleel. à tout moment moo ma dooleel. tey ñan nga àndal. ah samay rakk nag laa àndal. yoo bokkal ndey ak baay laa àndal. nee naa démb ba léegi sama rakk yi nelawuñu defuñu leen démb ba tey ak sama xarit yu baax yi tubaarikàlla ndey Sofi soxna Kayre sama jabar yi ma àndal ndey xadi saa bàyyuma kenn bàyyuma sama benn jeeg tubaarikàlla samay mbokk topp nanu ma samay xarit topp nanu ma Sénégal topp nanu ma kon nanu ñaan yàlla rek ñu toog ko ci jàmm rek daal di ñibbi ci jàmm. mais maam taayu TikTok bi yëngatu na de. lu ko yëngal. coow li audio yi. laaj ma ca sama cin lii sama cin lii ay audio tax koo teg. waaw maam jommi woo. laaj ma ca cin lii ba xam suus naam suusu. suus na est-ce que suus na. waaw dafa mel ne suus na sax. maa ngi lay fay maa ngi lay woo. waaw. salaamaaleykum man fi ma taxaw nag daf maa ñor kii sama xarit la nit ku baax. waa Mbéri ci loo ne. maa ngi nii préparé rek ak nekk ci compétition beeg ginaar yi. waa Mbéri loo andil téléspectateur loo andil waa Sénégal xam nga yow da ngaa bëri ay fan. laa ñëw 7 heures. 7 heures du matin. barke Mouhamed. nga xam ne loolu day compter. bi ma ñëw tabarkàlla macha allah Fouta Tampi rek laa fa fekk. macha allah. waaye bi ma yegsee sama ginaar pare na sama ñàng tàng pare na toj réew mi rek gis nga ko ni waaw waaw yooyu ginaar yi doore. pare naa te bàyyiwu ma loolu de
waaye tubaarkàlla man syndicat laa dëkk lii lépp bagage syndicat la fa laa dëkk syndicat laa dëkk def naa sama tubaarkàlla lii lépp décoration baa ngi nii lépp daanaka pare naa kat yi mi ma àndal dama wàcce lépp ginaaru teral yi ma àndal dama wàcce lépp tubaarkàlla macha allah robbu maam jaar bi ma àndal dama wàcce lépp moo tax ma def nii nag damay ñëw pare lakk ginaar yi soble si na ma toj réew mi dem toog. daanaka toj nga réew mi ba pare mais yaakaar nga ni mbir yaay kay. waaw maa jël be. xale yi dañoo togg de. c'est la Pikine damaa jël be. ñii di togg moom ñu ngi noonu rek ñee. maa togg añ bi waaw toggatuma dama taal de xam nga ma mat bi rek dem toog. nag indi syndicat lépp bàyyiwul ndiir bàyyiwul dànk bàyyiwul sidéem bàyyiwul solom bàyyiwul mango komb bàyyiwul mango kent waaye macha allah bàyyiwul madd a tubar fa kàlla li raar la def de kew la indi ci réew mi Bijou Ngoné Bijou Ngoné waaw yóbbu Bijou Ngoné moo mel noonu te dafa bëgg mberi nag teg ko place te nag Bijou Ngoné li muy def dañuy ñaan ci barke yonent bi yàlla na ko yàlla fay ndax nag ñëpp lay jël xeebul kenn te mberi laa ba ni nga mën a demee barke yonent bi nii rek la mën a demee waa mbiri baa xam nga ne kay yow ay doon na yow waa jigéen noo jekkee ni Serigne Moussa doomu ndey maman nii laa def maa ngi nii xawaa kontaan rek suñu xol sedd tubaarkàlla ñu ñëw fekk si mbiri laa ba suñu nawleem mu baax loolu nag bëgg nawleem affaire bi nag li ma ci neex mooy di ko tuddee Cheikh Ibra dafa yàqal Cheikh Ibra kor maman vulgaire sama rakk jooj nga xam ni moo ma def lu ma kenn deful ma def ko nu ma deful kenn waaye xam nga ni mbiri bu aye day neex xeexu groupe lañ koy def jëwel yaa c'est la piquidité gañe nañ ba pare togg rek lay def togg rek lay def li nga koy gis nii doomi buur géwél la tubaarkàlla macha allah buy nduggi marché leget lay yor ak a mën a togg bu leen foog ni mbiri waayaan bi rek la mën ak ambiance togg rek lay def fii dina mel ni ñetti dof yoroon fu ba jigéen noo jekkee jëbb joom ñëwal noo jekkee waa nii xawaa bari sama waa ji ñun ay géwél lañu dëgg la togg rek la ñuy def te boolu ñu dara ci wax nag tubaar fakala sama waa ji mberi laa ba fu pikiroo ñu naan fay doom sa renfort ñëw na dëkk nañu ñoo ngi nii mee ne egsi nañu mbiri géwél yu neex yëpp la dajale xoolal kële ak neli looloo am groupe bi ñëw na groupe bi ñoom ne la kële ñu ngi fi ñu daal di ñëw supporter ki nga xam ne moo di mbiri laa ba këli kaay xaw ma moo ciy neli xaw ma moo ciy këli sama xarit yi waaw ngeen ñëw dooleel mbiri yéen mbiri nag am na renfort laaw la ca tubaar fakal danoo ne géwél yi boo laalee benn géwél day mel ne laal nga fukki géwél te ñun géwél danoo bëri jom te ñun géwél yi laaw la ca tubaar fakal la ceeb ak lekk gu neex sunu kër ñoo ko man ñun rek ko man tay la tay ñoo koy suba la gañe suba bu sooba sunu borom doot ñu ko defat tey doot ñu ko defe géer ñi doot ñu ko defe tey ñu ko defati de li nekk lu nekkee ngi fi wal waleet lépp a ngi fi lépp dama leen bëri tukk sa mën saañ ba réer avec mbiri laa bokk tout est possible mbiri lañ wax tout est possible tey fii dinañ ko def ba mel ni suul ak bëggañ boo xam ne ba ngeen ñëwee la ambiance bi barke te xoolal ambiance bi day ëpp fii mbiri la affaire bi mbiri laa boo la ñu wax xoolal pikinoise Pikine la ñëw dëkk ragal du foo dëkk te xoolal dinañ dëpp li ba mel ni suul ak bëggañ bal du tàkk fetal du jóg affaire de Pikine xam nga mbiri boo gisee mbiram demee nii standram bi demee nii maanaam mbiri dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen boole ci société bi seen xel neexul mbiri da leen di dajale di leen jox añ di leen jox reer loolu réew mi dama bëgg ñu yëg ko loolu moom moo tax bu ayee nii rek lay mën a demee parce que ñooñu dañoo bokk ci société bi te mbiri laa ba def leen koy defal di leen fekk ci bis di leen jox xaalisam di leen jox ay yére di leen jox dàll réew mi nañ ko yëg lu ko waay jox nag ci àdduna jox na ko ndeyam ak baayam barki Cheikh na Cheikh Sadou mbiri daa baax